أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دبلو وقتان وي نوني ساكو تي ياو nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokki jullit yi, tomb bi ñu doon waxtaane ci waxtaan wi weesu moo doonoon jaamu yàlla al ibadatu rabbina, jaamu sun borom subhanahu wa ta'ala. waxtaan wi nag liy tomb bi mooy xam leen ci ne dara gënuta doon farata ci jaamu yàlla yi julli, muy julli juróom yi. bokki julli ji, julli lu màgg la, lu màgg lool ci lislaam, lu màgg lool ci jullit. waaye mel na ne ñu bari umpale nañu loolu ba tax na fonkuñu ko, joxuñu ko yitte, woyefal ko, doyadal ko. julli jaralu leen dagg seen yitte, te yitte ya yitte àdduna rekk lay doon. julli jaralu leen yàq seeni nelaw, te nelaw ya nelaw bi bakkan rekk la. julli jaralu leen dagg seenu waxtaan, te waxtaan wa la cay ëpp ay jëw rekk la. mbokk yi, amut yitte ju gën a doon farata julli. amut tamit benn woote bu gën a yeyoo wuyu ci woote bi yàlla. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yawmal qiyaame jaam bi ay julleem lañuy njëkk a càmbar. awwalu maa yuxaasabu bihi al-abdu yawmal qiyaamati as-salaatu, fa in saluhat saluha saa'iru amalihi, wa in fasadat fasada saa'iru amalihi. mu ne bu fekkee ay julleem xool nañ ko lépp baax, jëfam yépp dal di baax. bu ñu gisee na nag ay julleem baaxut, jëfam yépp tamit kon dal di yàqu. Abdullah ibn Amr nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci julli ba ne man xafada alayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan min annaari yawma alqiyaama, wa man lam yuxaafid alayha lam takun lahu nuuran wala najaatan wala burhaanan. wa kaana yawma alqiyaamati maca qaaruuna wa fircawna wa haamaana wa ubay ibn xalafin. mu ne képp ko xam ne sàmmoontee nga julli juróom yi, maanaam yaa ngi koy def ni la ko lislaam digale, bu yawmal qiyaame ca lëndëm gu targa yàlla subhanahu wa taala dina la defal ak leer gu lay tax a gis fi ngay jaar. buñ lay laaj di nga amu lay te di nga mucc ci sawara.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne képp koo xam ne sàmmoonte woog julli juróom yooyu maanaam doo leen julli ni ko lislaam santaane bu yawmal qiyaamee daray leer doo ko fa am doo amu lay doo mucc ci sawara te yàlla dina la boole qaaruuna ak firawna ak haamaana ak ubay ibnu xalafin nga nekk ak ñoom te ñooñu ñu bew lañu woon ba yàlla alag leen al buxaari nettali na ne abdullah ibnu mas'ud wax na ne dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayul amali ahabbu ila allah qaal alsalaatu ala waqtiha jan jëf moom la yàlla gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli ca waxtu wa maanaam bu julli jotee rekk nga daal di julli nee na mooy jëf ji gënal yàlla ci jëf yi képp ku sàggane julli juróom yi ba doo leen julli topp bànneex yi adduna yi perte ñeel na la sunu borom ma ko wax fa xalafa min baadihim xalfun adaau alsalata wattabau alchahawaati fa sawfa yalqawna gayya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa soppoon julli lool fonk ko lool daa ko digle daa ci soññee daa ko dénkaane mu doonoon mbir mu màgg lool fi moom ba sax bokk na ci li mu mujj dénkaane bi mu nekkee ci tawat ji daana baamu lu bari soññee boobu naan assalaat assalaat ittaqu allaha fi ma malakat aymaanukum sallallahu alayhi wa sallam day dénk saxaaba yi ci taqoog julli juróom yi di leen def ni mu ware di sàmmonteeg ñoom tey wattandiku ak sàggana leen walla di leen ñàkk a def dal di cay teg ne ragal leen yàlla ci lépp loo xam ne teg na ko ci seeni loxo dénk leen ko moo xam muy aw nit da ngeen rafetal seenu nekkin ak ñoom di sàmmonteeg seeni xaq bu dee ak jur la ngeen rafetal yorin wi bañ leen a sàggane bañ leen a doyadal bu dee alal nga di ca def lala ci yàlla sant lu mel ne génn ca azaka di ca wattandikoo def lu yàlla gërëmut nee ñu xaddis boobu da ko doon faral di baamu ba ni mu wuyu jee boroomam ca tawat ji mu di ñu ci ñaax ci fonk julli yittewoo julli te nangu cee sonn waaye tamit mu di ñu ci ñaax ci rafetal sunu digganteeg sunu borom ci rafetal sunu digganteeg sunu morom ak rafetal ci sunu alal mbokk yi julli am na solo lool wàccuwaayam ci lislaam rëy na lool mooy ñaareelu keno ci kenoy lislaam gannaaw ñaari baati seede yi kon benn jullit waru koo sàggane benn jullit waru koo doyadal te julli juróom yi day far ay bàkkaar te ëllëg yawmal qiyaam musiba mu fa ab jaam jànkoonteel rek ay bàkkaar yu baree ko waral kon lu la cee musal lu mat a fonk la daañu dellusiwaat ci tomb boobu insha allahu taala yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.